voilà ki nga taxawal kenn du leen ko présenté mais man tey moo demee tey ba inspiré wu ba mën a dugg am yëg-yëgu def caméra caméra d'accord waaw nga bàyyi ma gën ok voilà moom laa njëkk a gis mu yore caméra loolu mosoo koo xam dama koy wax tey en direct yow laa njëkk a gis nga yore caméra benn camion nga doon li wër di ko caméra sa vidéo moo ma inspiré mu dem ne damay defi caméra par la force tey ma nekk tey cadreuse waaw cadreuse nga bu mag sax waaw man maa lay présenté man li tax ma dugg si métier bi. waaw nañ dem maa ngi jégalu waaw. mu ngi baax mu ngi baax waaw. voilà c'est grâce à toi loolu kon merci beaucoup. rafet jikko yow tamit rafet jikko oto baa ngi may xaar moo tax taal na ba pare rafet jikko waaw ay ca ñu dem. waaw bu fekkee kon da nga jaxal est-ce que kon du ma la bàyyi kon. non am problème nañ def sama xarit nga nañ def. ok d'accord rafet jikko nañ jàll foofu rek àggaleel leneen rek waaw foofu nañ ko passé. ñi ñoo fekk fi nga xam mooy Arco Pikine. Arco Pikine waaw fii la ñuy répété fii mooy suñu salle de répétition je suis artiste comédienne waaw xam naa xamoo ko woon sax danga ma yaakaar ni damay nekk ci TikTok bi nii rek mais non non. man xam naa la. xam nga ni comédienne man xam naa lu baax. ñoom bi la xamul man xam naa lu baax. xam nga ni réalisatrice la ok kon nan dem avance ñu dem. waaw kon yow fekkee danga may sorxo kon nee nga bàyyi. non non baal ma nañ dem waaw. tey mu nekk lancement wu jëkkër sama waaw Massamba Kassé moom moo ko def waaw jëkkër sama waaw. eggali. waaw loolu lañ doon def. ma ne kese nga eggali. les premiers 2 épisodes moom lañ doon présenté tey fii voilà loolu la woon léegi waxal li nga ma bëgg a laaj. kii coupé. non coupé la bul coupé de moom nee na maa tax mu nekk cadreuse maa tax mu nekk camera woman musuma ko message abonné wu ma sur TikTok faale wu ma deful dara bàyyi ba ñu daje tey mu ma koy doog a wax xamoon nga ni yow sa dër gi doo ci jóg kii du wér doo wér ci àddina nii ngay continuer. voilà lii laa leen indiloon fi nga xam ne mooy Arco Pikine ñu fi doon defal li nga xam ne mooy lancement wu jëkkër sama incha allah toog leen ngeen xaar ko sur la ITV mu war a nekk loo xam ne macha allah si société lay wax mais tamit xaw naa nduroo ak li nga xam ne mooy bete say naane wu ma nag léegi nag li ma li nag li ma sol macha allah ki ma koy jaay la solution am na tamit bi yu dàkk yi macha allah mais bis boo leen ci bëggee rek contact bàyyi noonu si suuf ay ca on y va benn yoon incha allah